salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñaamaan mbégte dellu siwaat ci sunu guddi yi rek duñ ko bàyyi guddi yi moo ñu tax a nekk guddi yi moo ñu tax a am ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara mbooleem soppey Weer Wi TV ngeen ànd ak seen mbokk oustaz Malick Ndiaye ci waajal gàmmu nag buñ ko waxee dafa am ki tax du Seydil Hadji Malick du maam Borom Touba du Cheikh na Cheikh Sadibou du maam Baye Niass du maam keneen déedéet kenn ki tax yàlla préparé mbir ya mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waxoon naa la ci sa beneen jotaay ma ne la Amina yëgul ni moom dafa ëmb ba dañ naan ko doxal ndànk waxal ndànk dugal ci néeg dana am lu xew. yaa Amina bi mu tolloo ci Seyduna Muhammad war a gane àdduna Amina dañ ko ne tey ci guddi dina am luy xew waaye nag mbir mi bu xewee am raytumi ay kitmaanan fataxtanimi mbiram da nga koy nëbb ndax xale bi buy ñëw dina la jaaxal. xale bi buy ñëw du ñëw ni xale yi di ñëwee liir liñ ci xam buy ganee àdduna day jiital bopp bi ànd ak jooy. liir dañoo xam bu ganee àdduna dañ koy sangi ndax dana am lu takk ci moom dana am lu loo xam ne war nañ koo dindi ci moom pour ñu mën koo téye ba mu sëf sa waa ji Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maam Cheikh Sidil Hadji Malick ne ba nga xamee ni Amina toll na ci xale bi war a gane àdduna mu sol yëre yi weex comme niñ ko waxee mu dugg ci néegam toog Amina commencé yëg tuuti méttitu mat ci la ab picc dugg ci néeg bi raay boppu Amina raay biiru Amina yëgatul la xew. Amina jàppanteeg nelaw far nelaw xale bi gane àdduna fu xale bi jaar fan la xale bi jaar wa axrajatu nazifan maa bii xasarun lim laa lu tax xale bi di am lu tax xale bi mënta doon ku set parce que mooy setal gaa yi lu tax xale bi mënta doon xale bu teey parce que ku teey moom moo la teral moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xale bi gane na àdduna dugal nañ ko néegu góor xale bi gane na àdduna dagg nañu jumbax be xale bi gane na àdduna tusngal nañ ko xale bi gane na àdduna sang nañ ko ca ndoxu aljana door koy indil Amina ba solol ko yére. xale bi muy avant muy gane àdduna Abdul Muttalib day def saa yu taxawee ci buntu Kaaba gi benn mbir rek lay joytu mooy yàlla maa ngi lay ñaan yow mi borom Kaaba gi sama doom ji dem na bàyyi fi soxnaam ëmb na damaa bëgg xale bi gane àdduna. Kaaba gi dafa mujjee sujootal boroomam sujoot lu tax day màggal Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax nag kooku moo jar a màggal moo tax ku ko màggal am teraanga ku ko teral yàlla teral la ku ko fi bàyyi nag xaw ma ci yow dara.